xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD Madiambal Diagne jëri giñ ko war a jëlewaat ca bitim réew maanaam réewum France indiwaat ko ci Sénégal loolu yi daal di jur coow ministre Yacine Fall di tontu ambassadrice bu France bi nekk ci réewum Sénégal ci taxawaay bi nga xam ne daan nañ koy am moo xam ne nag daal Sénégal moom dafa bëgg a appliquer rek li ñuy wax réciprocité maanaam ku ma dóor ma fayu wala ku ma dóor la ci wàllum yoon loolu kon daal moo tax muy xamle ni ñi nga xam ni France kon dañ leen a soxla ñu nekk ci réewum Sénégal duñ leen ko delloo benn yoon lu dul ni France dafa nangu nag demande yi nga xam ne Sénégal moom itam mi ngi ko koy defal ku ci mel ni Doro Gueye Madiambal Diagne ak ñeneen ñoo xam ne xëy na ña nga ci réewum France te yoonu Sénégal soxla leen mel ni mbir mi ne dafa tàggatémbe ci autorité français yi moo tax kon moom ministre Yacine Fall mii nag daal bi ambassadrice bi génnee di wax ni ñoom ñi exécutif bi laale wuñ ci mbir mi taxewuñ ci seen yoon nekku ci ba jàpp ni sax mbir mi ay chantage politique la Yacine Fall doon génn di ko tontu di wane ak ñàkk d'accord am ci loolu yi ci jam ñaajo daan nañ fa inauguré ab usine d'assemblage de véhicules militaires loolu nag di bu njëkk ci réewum Sénégal président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo war a présider loolee tey ci mardi bi ngir nag ñu daal di amal mise en service bi maanaam muy doon ab mise en service officielle commencé doxal usine ba di ko dawal muy nag lu am solo société bi ICFM daan nay implanté wu ci ab site industriel bu APROSI mu nekk ab infrastructure stratégique boo xam ne dina marqué ab état majeur ci ambition bi nga xam ne Sénégal daan na koy am ngir am ab industrie de défense moderne capable de renforcer l'autonomie nationale et la capacité opérationnelle mu nekk kon mbir moo xam ni mbir la mu nar a am solo loolu ñu daal di koy jàpp nag daal loolu yi kon ab tournant lay doon ci lu jëm ci wàllum souveraineté industrielle waaye tamit lu jëm ci wàllum technologie usine boobee kon nag daal mën nañu wax ni partenariat public privé ñoom ñoo daal di taxaw maanaam public bi ak privé bi am liggéey bu am solo ngir mën a am boobu lépp usine Alaaji Farba Ngom moom mii day défense am bi wala ay avocat am daan nañuy jàpp ni fan yi wala fii ak suba di la 17 nga xam ne moom la dogal bi war a tàbbi daal dañ koy bàyyi gannaaw bañ ko diglu lu ëpp ñeenti waxtu moom Farba Ngom nag ba muy ñëw ci ab ambulance la wàcc ñu jëlee ko ci pavillon spécial ginnaaw bi nga xamee ni moom mii dafa wér-gu-yaramam dafa gàllugoo si bañ ko digloo ba pare fa lañ ko delloo waaye ay avocat am daal xam ne ni biñ ko digloo moom Alaaji Farba Ngom mii daal nay défendre boppam tontu ci question yëpp te amul dara loo xam ne jàpp na ni mën nañ ko koo toppee moo tax ñoom ñi daal di jàpp ni moom Alaaji Farba Ngom mii daal dinañ ko may liberté provisoire mu dellu ca njabootam droit humain Ousmane Sonko dey CNDH daal na koy honoré ci primature premier ministre Ousmane Sonko daal ne dalal lundi 15 décembre délégation bu commission nationale des droits de l'homme ki ko jiite woon di madame Amsatou Sow Sidibé moom mii nag daal daan nay dajeek premier ministre Ousmane Sonko ci primature ba ak njaboot ga mu àndaloon daal di wane Ousmane Sonko taxawaay bi nga xam ne am na ko ak xeex yi muy xeex ci wàllum ak yelleef doomu aadama yi loolu yi daal ñu wane ne kontaan nañ ci lool moo tax kon ñu daal di wane ni sant gu ñuy sant Ousmane Sonko ci loolu waaye daal koy honoré ci boobule mbir le 4 septembre 2024 dañu génn ci mbirum politique dem ba ci Italie ab sénégalais buy wuy turu Fallou Sall nekk ab italo-sénégalais ay atam toll ci fukk ak juróom-benn moom lañu faatoon bakkanam mu daal di génn àdduna ca mbeddu yu Bologne ca Italie loolu nag daal di ab jàppante bu amoon entre benn xaritam ak ki nga xam ni moom moo def ñaawteef boobu bi mu ñëwee nag daal di jéem a àtte boobu le mbir moom Fallou mi ci lañ daal di faate bakkanam moom mi ay atam tolloon ci 16 ans seulement waaye à 1 an après maanaam at après mbir yooyu nag daal tribunal pour enfants de Bologne daan nay condamné ki def loolu yi fukki at ak benn yoo xam ne moom lay tëdd ak juróom benn weer fukki at ak benn ñu tegal juróom benn weer juge bi di Gabriela Tomai moom mii nag daal toppul benn yoon li nga xam ni procureur daan na koy wax ndax sàkk woon nañu tëj ko ñaar fukki ati kaso ak benn yoo xam ni gone gi daf ko war a tëdd waaye ba tey ci loolu nag daal papay Fallou Sall mii day daraa ko ci neexut ndax moom mi ngi exprimer li nga xam ne mooy ab indignation bu mu am ndax verdict bi nag daal jàpp na ne ci Italie moom maanaam rey bakkan 11 ans la mu jàpp ne loolu nag lu ruus la ngir réewum Italie loolu it nekk loo xam ne lu doy waar la bu fekkee information yu ñu am nag nee nañ ki ko faat xaritam la ñëwoon doon jàppanteeg moom Fall lu ñëw di intervenir mu faat bakkanam muy lu doy waar ab inspecteur bu police bu nekk à retraite mu ay atam toll ci 68 ans moo génn àdduna gu gaaw lool ginnaaw bi nga xam ne daan nay amal am malaise ci ab siège de la banque de l'habitat du Sénégal
maam ci siège bu mu toogoon ci banque bu l'Habitat du Sénégal daal ca Médina fa la mbir ma xewee mu àndoon ak belle-sœuram pour nag retirer ci gab bi jamono bi nga xamee ne dafa daal di daanu ci bitik agence bi malgré une prise en charge rapide un massage cardiaque prolongé et l'intervention du SAMU son décès a été constaté à 16h28 corps bi nag daan nañ ko yóbbu ca morgue ba daal di tëjee enquête ci boobu leen mbir ginnaaw bi ko Ada Fass daane ci combat bi ñu weesu Liss Ndiago war a jël Diop 2 le 26 avril ca arène ba le lutteur de Diamaguène moom mii nag daal daan nay wax ni choc bi nga xam ne ginnaaw fikale nañ ko par Batora production mu nekk ab occasion de redorer son balason et de continuer à rêver intégrer le cercle des ténors dimanche ca si bu xotaan loo daan fay amaloon première face to face entre Diop 2 ak Liss Ndiago ñu nekk ay lutteurs yoo xam ne nag daal ñoom ñaar ñi ñëpp dañoo nekk ci ay spirale différents si Diop 2 fait tout feu tout flamme avec 12 succès et une seule défaite en carrière. Liss Ndiago a vu sa belle série de victoires s'arrête la saison après son revers concédé contre Ada Fass mu nekk nag daal ab défaite boo xam ni moom mii daan na koy metti lool daan nay xam ne nag jël gi mu jël Diop 2 jëlu ko ndax dañoo tolloo niveau waaye xaalis moo ko ci dugal kon na Diop 2 xam ni Ada Fass mi nee na xaalis moo ko boole Diop 2 waaye du làmb Liss Ndiago bokk nee na xaalis moo ko boole Diop 2 waaye du làmb 4 personnes yi ñu jàpp Amadou Biya Sow ñu naan ko Aruna Benga ci série bu Evenprod bii nga xam ne boo dee infidèle ci la bokk ñoom ñii dañ doon jaay lu jëm ci wàllum drogue commissariat central bu Rufisque moo leen teg loxo ci ab opération de lutte contre le trafic de drogue intervention boobee daan nay am ginnaaw ab renseignement boo xam daan nañ koy jot ñu wax leen ne am na ab réseau de trafic de cocaïne buy opéré ci cité André Kenny ci Rufisque réseau bi nag daal ki ko dirigé woon di Mamadou Thiam ñu naan ko moo Thiam ñoom ñii ñu daal di amoon ay collaborateurs yu bëree bëri ngir assurer livraison bu produit yooyu agent yu brigade ba nag daal ginnaaw bi nga xamee ni identifié nañ le présumé livreur Abdoulaye Diassi ab policier moom mii moo daal fay jaar mel ni client waa ji doon ko livré ginnaaw ba ci lañ ko interpellé en flagrant délit ba nga xamee ni nag doon na amal ay livraison daal di nekk en possession d'un poudre blanchâtre qui s'est révélé être de la cocaïne ci interrogatoire am boobee Abdoulaye Diassi daal di xam ne ni drogue bi mi ngi jóge ci Mamadou Thiam ñu daal di fay dem ci këram fekk fa nag ki nga xam ni moo di Mamadou Thiam Maguette Cissé Amadou Biya Sow de Aruna Benga ñu doon jëfandikoo drogue ba maanaam ñu nekkoon ca di fo perquisition bi nag daal ne tax ñu daal fay jëlee toll ci 2 grammes de cocaïne 2 grammes de MDMA ak 5 pips de matériel utilisé pour le conditionnement de la drogue rawatina nag lu jëm ci ab réchaud une boîte de bicarbonate un briquet a également été retrouvé dans la chambre du présumé livreur beneen enquêteur diglo Aruna Benga qui se présenté comme gérant des boîtes a reconnu les faits de consommation waaye daal expliqué nag daal dafa commencé il y a 2 à 3 mois à la suite de la perte de son emploi nen nag daal bi mu ñàkkee liggéeyam ñetti weer ci ginnaaw ci la commencé loolee waaye nag daal daan nay xam ne drogue bi dañ koo jëndoon par seen dañ ko jënd ki ko jënd nag daal mooy seen xarit boo di Mamadou Thiam ngir ñu daal di koy jëfandikoo ñoom suspect yi daal nañ placé en garde à vue pour offre et cession de cocaïne ñoom ñii nag war nañ leen présenter au procureur de la République près du tribunal hors classe de Dakar ngir nag daal ñu daal di xam mbir moom mais fekk la waa ne tuddi mu jëkki gëtam jërë ngeen jëf